original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljanna ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génne bañ jël si waat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee na leen fépp actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye mbokk yi tey ñu ngi fii ci Géejawaay place bi nga xamante ni mooy place bu Malibu fekk fi kenn koo xamante ni yaakaar naan kenn dootu ko présenté ci lamb muy kan sama xarit Pathé Baldé ma koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam waaye mbokk yi ku ne xam na ni lamb ji mu ngi jëm ci tëj ku ne xam na le 17 incha allah ci la saison bi di tëj ku koy tëj ñu ne ki nga xamante ni mooy Mor Diouf borom Diouf production waaye laataa saison bi tëj am na ay combat yoo xamante ni taxaw na jëm saison 2024 2025 biñ ci gën a ràññee bokk na ci Ama Baldé Franc combat boobu ku ne xam na ni taxaw na Gris Bordeaux Zarko ku ne xam na ni taxaw na ak yeneen combat yoo xamante ni combat boo ci xalaat rek yaakaar ne moo daax loolu yëpp Alburax moo ko taxawal waaye tey ñu fas yéene waxtaan ak Pathé ci saison bii ñu jëm saison bii ñu génn ak Ama Baldé ak Franc lan lañ ciy xaar mu nekk combat boo xamante ni nee naa leen combat bu nar a neex la Alburax Events tëgg ko waaye laataa ñuy tàmbali damay woowaat gars yi rek di leen soññaat ci jumaa ji nga xamante ni ñu ngi koy liggéey fële ca Géejawaay commune de Médina Gounass di wax gars yi rek képp ku ci mën a jàpp nga ñëw jàpp ci te xam ni lépp liggéeyu yàlla la jumaa ji ku ne xam na ni jumaa ju yàgg la ñu nekkaat ci defaraat bi jumaa ji nag am problème boo xamante ni yàgg na fa muy problème mu moquette bu ñuy lal pour julli ma koy dagaan ñëpp képp koo xamante ni rek suñu borom dooleel na la maa ngi la ciy woo nga ñëw jàpp ci te yàlla tax di jiital ci woote bi Serigne Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra di ci woo Jéy Seen maa ngi ko ciy woo bu baax a baax Abdou Aziz Ale Ndiaye Baye Ndiaye Assane Ndiaye képp koo xamante ne rek suñu borom boole na ma ak yow rek maa ngi la ciy woo nga ñëw jàpp ci bu baax a baax ndax yaakaar naa ni ku ci def sa ñaq doo ko rëccu di def nag lu jox suñu invité Pathé mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Pathé sama xarit nuyu naa la siyaar. oui Naar sama rakk sama ngaañ maa lay nuyu maa lay fay yow sama jarbaat bi voilà maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp di nuyu moon ñu entier waaw di ñaanal waa Pikine ñëpp waaw ku si am kooma yàlla na la yàlla may ndam bu sedd guy voilà di nuyu monde entier di ñaanal ñu nekk si almeer yi di ñaanal sama papa ak ñu fu nekk noonu ñëpp yàlla yërëm leen xaaral leen àjjana di ñaanal ñëpp ñu sa caabi féetee ginnaaw waaw su nekk tamit met na trop waaw di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla dafa leen jàmm waaw di leen ñaanal yàlla jëlee leen fu ñu delawaat seen waajur ak seen njaboot yi di leen ñaanal surtout loolu waaw. am na solo Pathé Baldé fi ñuy njëkkee ak moom mooy ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni dund na ko ndax saa buy wax di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kaso bi xolam day mel ni day tooy tey booy wax ñooñu sa xol day mel ni day fees. waaw sama xol day fees ndax dama ko dund voilà dama ko dund waaw mooy loolu xam nga nit ki loolu dund rek doo ko mën a waaw dama ko dund moo tax da leen ñaanal mooy loolu waaw da leen ñaanal yàlla dafa leen jàmb mooy ñoom kenn bonul destin la rek waaw kenn bonul destin la rek waaw da leen ñaanal ñoom ñëpp di leen ñaanal tamit di ñaanal tamit ñoom tamit ñu fa nekk noonu ne tamit mooy garde ak waaw bu seen seex ñoom ñëpp waaw ñoom tamit buñ soñoon sax tamit ñoom sax duñ waaw wante tamit àdduna moo doxee noonu waaw. am na solo tey dina dugg ci li nga xamante ni mooy làmb ñu génn ci saison boo xamante ni yaakaar naa ni saison bu neex la képp koo xamante ni rek yaa ngi dund làmb kontaan nga ci ay combat yu neex am ci tey Pathé buñ ko doon laaj saison bii nga xamante ni génn nañ ci lan la ci remarqué muy saison bii ñu génn. waaw lu mu si remarqué bëri na trop. bilaay di kontaan tamit trop tamit si Aliou Ndiaye ak Baye Ndiaye waa Albala kontaan si ñoom trop. bilaay walaay taxaw nañ lamb bu baax a baax
parce que Ahmadou Bamba moo tax kuy góor rek ak dooma kuy góor rek ak ngay dund làmb rek muy amateur muy fan si club ah ñoom ñëpp waaw war nañ mën a waaw di ñaanal Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye waa Arboraax waaw ndax ñu marque islam mu bëri mar ndeysaan man sama yaram dafa daw sax barke Ahmadou Bamba lan moo dawloo sa yaram Pathé. xam lan moo dawloo sama yaram ah Balla Gaye Tapha Tine ndeysaan ñu ne ni koron mi ku ko jël ne am nga salaire 6 mois rafetaayu ma lépp bilaay walaay loolu dañu koy doog gis ci làmb. bilaay walaay ndeysaan. moo tax ñu kéene na mooy loolu voilà ñoom luy jëmale làmb kanam ah ñoom amuñu marche arrière ñoom marche avance rek lañ sa am moo tax xool di leen gërëm bu baax a baax di gërëm Aziz Ndiaye di gërëm waa Arbalaax bu baax a baax di gërëm Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye bu baax a baax parce que Ahmadou Bamba am na solo waaw am na solo ñu leen di gërëm ñu nit bu baax a baax muy waa Albourakh Events ci taxaw bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw làmb ndax yaakaar naa saison bii ñu génn bokk nañ ci promoteurs yi gën a marqué seen empreinte ci saison bi ndax yaakaar naa tëgg nañ ay combat yoo xamante ni képp ku ñëwoon stade rek sa xol sedd na ndax ku ne xam na ne Eumeu Sène Sa Thiès Eumeu Sène Tapha Tine Ama Gris Bordeaux ak yeneen combat yoo xamante ni yëpp ay combat yu mag la Albourakh Events moo ko taxawaloon ñu génn ci saison bi Ama Baldé bëreek Gris Bordeaux combat bëri woon coow ñii ne Ama mën na ko ñii ne Ama mënu ko ñii ne bu ñu xeexee lii bu ñu xeexee laa Ama ñëw wane boppam ci xeex bi gagné Gris Bordeaux ci xeex loolu lan la def ci yow. dara kontaan rek moo nekkul boppam rek lu si kanam nga raw la bët nañ dem rek nga xool la si kanam ni affaire yooyu des na lu bari. des na lu bëri commencé gul sax commencé gul rek waaye waaw dara waaw ñoom Baye Ndiaye ñoom Aziz Ndiaye mooy Albourakh moom mooy loolu waaw ñoom c'est apparent fu ñu baax na trop parce que Ahmadou Bamba di si gërëm di si mooy loolu dégg ne Aziz Ndiaye comment Balla Gaye a tawax de yaa ma ne damal conseil ki après nga fekk ba fële bureau ba am lu mu la jox waaw naa ñëw nag waaw moo ne ni moo yëkkati 20 000 mais ma ne Pathé après Balla Gaye bu ñëwee nga conseillé ko waaw ma ne ko conseillé nga Balla Gaye si bopp. waaw loo ko waxoon. Balla waaw Balla conseillé naa ko nag Balla ma affaire mooy loolu waaw affaire bu bànne la rek dama jëli ko yaa ko moom barke Amadou Aziz Ndiaye nag après naa ñëw de waaw da laa war a. waaw digga bor la de waaw macha allah fekk ko Albourakh. waaw noonu lay demee noonu mooy loolu moom borom baax la moom mooy loolu moom waaw moom amul marché waaw moom bu la dee suba dam lay rek commencé la xamal ne suba ngay dee waaw am na solo nitu kàddu la. Ama ñu ñëw ba tey ci Balla Gaye Tapha Tine ni combat bi demee ñëpp jëloon favori xeex bi joxoon ko Tapha Tine ne bu ko koree musiba am bu ko koree da koy gaañ bu ko koree nangam Balla Gaye ñëw wane boppam moom it bu baax a baax ci xeex bi digganteem ak Tapha Tine keroog Tapha Tine Balla Gaye li Balla Gaye bëreeg Tapha Tine. c'est que làmb mën nga am doole am sëriñ am gaala yoo xam ne làmb fit moo koy def mën nga am doole am lépp waaye làmb fit moo ko def fit moo koy def ak sañ-sañ voilà sañ-sañ lépp risque la waaw da nga gis ne Balla Gaye moo ëppoon fit Tapha Tine ci combat boobu. da ko ëpp sañ-sañ si combat bi da ko ëpp sañ-sañ. voilà nekkul da ko ëpp sañ-sañ te làmb sañ-sañ la waaw ñoom ñaar gisoon nga ci ëppante doole. ëppante doole c'est que xam nga ñu bëri xam nga lan la ñuy jaawale en poids ak graisse ak yàpp mooy loolu doole sidit la ak yàq doole sidit la waaw mën nga rëy trop toll kon nagu tam xarit voilà te doo am doole poids dooma seega sa doomaane xam la ñuy jaawale graisse bu bëri ak yàpp bu bëri affaire yooyu wante doole sidit ak yàq la macha allah am na solo. keroog Tapha Tine Balla Gaye daan ko tey boo ñu doon tojal bëre bi li ñu bëre ñoom ñaar en tant que mbër def lu ne ci làmb bëre mbapat bëre arène tey kele bi nga xamante ni Balla Gaye bëre na ko ak Tapha Tine caxabal bi. waaw gisoo départ bi Tapha Tine moo dëkk dóor ko mu daw da kii la maanaam plaqué boobu mu daw def plaqué boobu la gëmul Tapha Tine moo gëmul plaqué bi mu plaqué woon Balla Gaye. mu gëmul ko bu ko gëmoon mën na ci am dara. waaw daf ko raay rek bàyyi xanaa sa doom sax boo ko téye sax balaa nga koy tëral sax dana dëgër dara
dana def sax benn effet xaw a dëgër wante boo raayee mu dëgër nga bàyyi mooy loolu waaw. macha allah combat bi jeex Balla Gaye am ndam ci kaw ki nga xamante ni mooy Tapha Tine mais ba léegi coow li bari ci coowal empereur ak roi tey boo dégg coowal empereur ak coowal roi ñi ne roi mooy compter ñi ne empereur mooy compter parce que roi amul salaire empereur moo am salaire tey buñ doon ñëwal ci coowal empereur ak roi. c'est que empereur ak roi bokkul. déggoo ñu la ne li des champion ak coupe du monde. bokkul. du benn. benn sax. empereur ak roi boo ëpp valeur. empereur ak roi. ah roi. roi moo ëpp valeur. waaw. wante empereur. waaw. empereur. waaw mooy loolu. différence bi mooy roi moom amul salaire te empereur moom sax moo amul laal 1 million 500. waaw loolooy différence bi. mooy loolu. boo nekkee boo jëlee roi des arènes nekk empereur mooy loolu waaw. wax bi jeex na. kon CNG war nañ jël jàngat ci loolu. di fay roi comme ni ñuy fay empereur. bu baax a baax. voilà bu baax a baax. loolu waa CNG. mooy loolu. waaw macha allah combat bi jeex. ñëpp ne sa accompagnant de guerre nga koy waxee xaw ma Eumeu Sène. waaw sa accompagnant de guerre sa classe de guerre. war na may ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 revanche ñoom ñaar une troisième fois d' accord nga loolu. waaw d' accord naa si bu baax a baax. waaw ndax sama kala dina roi des arènes. Eumeu Sène Balla Gaye. waaw bañ ko d' accord bu baax a baax waaw. combat boobu njariñam lay doon de. d' accord naa si bu baax a baax. d' accord nga ci Eumeu Sène Balla Gaye. bu baax a baax. mais lan la combat boobu bu taxawoon ban taxawaay la ci paate di am sa digganteeg waa kër Double Less moom ku ne xam na ko sa digganteeg Eumeu Sène ku ne xam na ko combat boobu bu taxawoon tey ban taxawaay la ci paate Baldé di am. leer nga wax boo nga nee sama classe rek jeex na. boo ma nee sama classe rek jeex na. ragal féete. waaw. day xañ a wërsëg. man ak Eumeu Sène kutu ba ngoŋ. man ak moom kutu ba ngoŋ. waaw kon amul keneen quoi ku may gënal Eumeu Sène. man ak moom kutu ba ngoŋ. barka Ahmadou Bamba. Souleymane Ngom magam nekk sunu mag. voilà man ak moom ak yaa pata ak Kaana Mambamba. ak nos. kutu bu ngoŋ ñuy ànd. bokkul. waaw. du benn. macha allah mais combat boobu nga yaakaar ni baax na ci Eumeu Sène jamono ji ak dynamique bi nga xamante ni confiance bi ne ci Balla Gaye jamono ji ak liggéey bi nga xamante ni liggéeyaat na. lan lay jënd ragal si ndox. jën du ragal ndox de. jën lan lay ragal si ndox. moo jaaxal ñëpp. jën lan lay ragal si ndox. mais Balla Gaye bii ma gisaat nii. waaw. mbaa dina neex a jëflanteel. déggoo lu mu la wax. Eumeu Sène képp kuy mbër. mën na la boot jàngal la bëre. mën na la boot jàngal la bëre. voilà. moom Eumeu Sène. waaw. macha allah mais jamono ji Balla Gaye neexut deret de. dëgg la waaw Balla Gaye jàmbaar la moom kuy wax ni Balla Gaye du jàmbaar. mooy loolu. waaw Balla Gaye jàmbaar la. dafa complet. attaquant la. day dem jëli. boo ko songee waaw. naanaan la de. am na solo bërekat la toorop. waaw. macha allah waane bee nag mooy loolu. beneen affaire la. waaw bee daf ko songoo. macha allah am na solo.